abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi baalu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañu koy tënk jëme ko ci weer wu sell wii di muharram, muy weeru tamxarit, ak ngëneel li nekk ci ñuy bëril luñ ciy woor, rawatina bésu fukkeel ba muy 10e jour ba ñu gën koo miin ci yawmu ashura. mbokk yi, képp ku tudd muharram muy weeru tamxarit, jullit bu nekk xelam war naa dem ci ne am na at muy matal bay tàggoo, waaye am na maneen at mu war a teer si, muy année buy paase ak année bu bees. waaw, mu mel ne suñ ci tolloo nag xel yépp war a dem ci càmbaraat suñu bopp, càmbaraat suñuy jëf, ndax damay faral di wax ne àdduna siidey ku yàgga wàññi ay fan, yàgga wàññi ay weer, yàgga wàññi ay at, bu dëkkul rekk léegi mu wuy ji borom bi subhaanahu wa taala. bu dëkkul léegi mu dem dëkki àllaaxira. waaw, ndax ku yàgga fanu rekk, ku yàgga fanu dal ci fanaa muy ku gudd fan rekk bésa ngi ñëw mu génn àdduna wuy ji borom bi. yàlla moo ne yaa qawmi innama haadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. yàlla subhaanahu wa taala nee na àdduna si dey dundu gu gàtt la, bànneex bu gàtt la, li ñuy wax une jouissance éphémère. waaye ku bëgg a wuti une vie éternelle na dem liggéeyal àllaaxira lu ëpp li muy liggéeyal àdduna. kon bu ñu liggéeyalee àdduna benn yoon, nañu liggéeyal àllaaxira fukki yoon. bu ñu liggéeyalee àdduna fukki yoon, nañu liggéeyal àllaaxira téeméeri yoon. bu ñu liggéeyalee àdduna téeméeri yoon, nañu liggéeyal àllaaxira junni yoon. bu ñu liggéeyalee àdduna junni yoon, nañu liggéeyal àllaaxira ay millions yi yoon. waaye bu ñu liggéeyalee àdduna millions yi yoon, nañu liggéeyal àllaaxira ay milliards yoon, wala sax lu ko ëpp, ndax yi yépp waxin la. àllaaxira kenn mënu ko misaal ba joxe melokaanu dëgg-dëggam, déedéet. kon nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ne weeru tamxarit weer wu sell la, doy na ko màggaay rekk benn la ci weer yi nga xam ne ñoom la yàlla seppi ne ñooy weer yu ñu wormaal yi. yàlla moo ko wax ci alqur'aan ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samaawaati wal arda minha 4 xurum dhalika diinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. nee na weer yi nga xam ne ñoo tënk at mi fukki weer la ak ñaar, kon 12 mois ñoo composé année bi. waaye ñoom weer yooyu day tolloowuñ mbaaxaay, tolloowuñ ngëneel, waaye am na 4 weer yu ñu ci seppi ñu gën yeneen weer yi, gën a baax yeneen weer yi, gën leen a kawe. moo tax ñu tudde leen weer yu ñu wormaal yi.
nee na ay weer la yoo xam ne nag jullit bu bëgg a mucc fii ak fa ñu jëm na leen wormaal wàcce leen seen wàccuwaay te bañ cee tooñ boppam. mbokk yi alquran ak sunna ak ñoo déggoo. alquran mooy waxi yàlla, sunna mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye booy amal seetlu ci seen waxin ak méthode bi nga xam ne yàlla ak yonent bi ak ñoo déggoo. xool leen mbokk yi, yàlla bi muy wax ci weer yu ñu wormaal yi dafa yam ci tuddul lim bi rek muy nombre bi, waaye tuddul turi weer yi, yéggul ci seeni tur, da ko bàyyeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi itam matal sas wi lool, ndax am na benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci abi bakra radiyallahu anhu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne assanatu 12 shahra minha 4 xurum 3 mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajabu mudar alladi bayna jumada wa sha'ban. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na année bi fukki weer ak ñaar ñoo ko composé. at mi fukki weer ak ñaar ñoo ko tënk, muy année bi 12 mois ñoo ko composé. waaye am na ci ñeenti weer yu ñu wormaal. ñeenti weer yi nag ñett yi dañoo sësaloo, dañoo taqaloo, waaye benn bi dafa soreeg yi ci des, dafa soreeg ñett yi. am na weer yu ko séparé ak ñett yi, am na weer yu dox diggam ak ñett yi. waaw ñett yi taqaloo mooy yan? bi ci njëkk de mooy diggu tabaski, mooy weer wi nga xam ne su ñëwee ba jeex rek tabaski, weeru tabaski mooy dugg si, mooy bu njëkk bi. bu ñaareel bi mooy dul xijja te mooy weeru tabaski ci boppam. bu ñetteel bi mooy muharram muy weeru tamxarit. dul qaada mooy diggu tabaski, weer wi nga xam ne su jeexee rek tabaski ciy tege. dul xijja mooy weeru tabaski ci boppam. muharram mooy weeru tamxarit. mbokk yi ma laaj leen, weeru diggu tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit, ñetti weer yi moo ndax sësaloo nañ wala déet? mbokk yi seen tontu kay mooy ñetti weer yi ñoo sësaloo, ñetti weer yi ñoo tegaloo, ñetti weer yi ñoo taqaloo. weer wi nga xam ne nag dafa dem ba sori mu soog a ñëw mooy weer wi leen ñeenteel te mooy weeru rajab muy weeru ndayu koor. mbokk yi ndayu koor mooy weer wi nga xam ne maamu koor ak baraxlu ñoo ko séq. maamu koor a ko jiitu, baraxloo topp ci moom. maamu koor mooy jumaada thaniya wala jumaadal axira. shaaban mooy baraxlu. waaw mbokk yi, weeru tamxarit nag weer la woo xam ne liñ ci jàngale ci sunna mooy ku ci mën a bari lu muy woor de ci fan yépp nag, weer wi ba mu jeex tàkk, fi mu commencé ba fi mu jeexee, du début jusqu'à la fin, fi mu dooree ba fi mu yem, loo ci mën a tànn ci ay fan nga di ko woor lu baax la. moom daal li ñu ci santaane mooy ku ci mën a bari lu muy woor na koy def. mbokk yi dañuy jële ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu solaati ba'da alfarida solaatul layl. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ginnaaw bu weeru koor jàllee, fan yi ñuy wooral yàlla woorug coobarewu, fan yi ko ci gënal mooy ñu koy wooral ci weer woowu ñuy tudde weeru muharram muy weeru tamxarit. kon woor yépp, woor bi ci gën a ñor yàlla mooy woor weeru ramadan. waaye bu weeru ramadan jàllee nga xam ne farata la, koori coobarewu bi ci gën mooy woor ci weeru tamxarit, weeru muharram. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na itam mboolem julli yi ñuy jullil yàlla, julli gi ci gënal yàlla mooy nañ ko jullil waxtu yi mu farataal muy juróomi julli yi, les 5 prières rituelles, suba tisbaar takkusaan timis geewe. waaye ginnaaw ba ñu matalee julli farata yi, képp kuy julli naafila gi gënal yàlla mooy julli ci guddi gi, julli goo xam ne da ngay nelaw ba xaaju guddi nga yeewu di julli yoo xam ne du farata de,
waaye julli coobarewu la ndax kenn ku ne xam ne ne ay nelaw ni mu neexee ku ci yeewoo dagg ko di jullil yàlla def nga sacrifice bu rëy rëy xadis boobu muslim moo ko solo kon nga daal di gis ne weeru tam xarit weer wi yépp lu ci waaye mën a bari lu muy woor rek lu baax a baax la lu dëppook njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaw bu ko defee nag xadis bi day wane ne mbooleem weer yi ñuy woor wooruk coobarewu weeru muharram moo ci gën a baax mboolem weer yi ñuy woor wooruk coobarewu ñu woor wooruk coobarewu ci weeru muharram moo gën a baax Qurtubi nee na buñ ne la wooruk coobarewu ci weeru muharram mooy woor gi gën loolu warulaa jaaxal ndax weeru muharram muy weeru tamxarit mooy weer wi ubbi calendrier jullit yi weer wi njëkk ci atum jullit yi kon dëgg-dëgg bu ko jullit bi ubbee ak woor bu ko jullit bi commencé ak woor defal na yàlla benn ci jëf yi mu gën a bëgg mbokk yi bu ñu sukkandikoo ci xadis bii day danañ ci mën a dégge ne képp kuy dàkk lu neex yàlla ci weeru tamxarit li gën a neex yàlla ci weeru tamxarit mooy woor gi daal moo ci gënal yàlla ci lañ gën a mën a amee ngërëmul yàlla te waxtaan nag na neex boroom kër waaw kon jullit bu nekk su bëggee seddu ci cëri weeru tamxarit na ciy bari lu muy woor waaye nag teewul woor ci yeneen weer yi itam lu baax la waaw lu baax la ndax dañuy jële ci abi said alxudri radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah illa baacada allahu bidalika alyawmi wajhahu an innaari 70 xariifa yonent bi salaam nee na bépp jaam bu woor benn bés te yàlla tax yàlla dina sukkandiku ci benn bés boobu mu woor ba dàqal ko safara ba safara soree ko distance boo xam ne soo ko doon dox di nga am juróom-ñaar fukki at muy 70 ans képp ku woor benn bés te yàlla rekk tax yàlla dina kontaan ci yow ba dàqal la safara soree la distance boo xam ne mat na doxub juróom-ñaar fukki at muy 70 ans moo tax ba abi amaama albahili radiyallahu anhu ñëwee ci yonent bi salaam ne ko murni bi amrin yanfauni llahu bi yonent bi lu mu ko wax dane ko alayka bi siyaam fa innahu la mithla lah alayka bi siyaam fa innahu la mithla lah abi amaama albahili dafa wax yonent bi salaam ne ko digal ma jëf joo xam ne su ma ko defee dinaa jariñu jëf joo xam ne su ma ko defee yàlla dina ma ci jariñ mu ne ko loolu yomb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu abi amaam al-bahili ne ko loolu yomb na del woor rek woor kay dara melul ne moom dara ëpp ko njariñ kon mbokk yi ñu bokkal yàlla bokk na ci weer yi gën a baax weeru muharram waaye weeru muharram itam am na bés bu ca gën a baax ndax dañuy faral di wax ne tàgge bu ne am na jàppal turuwaay tàgge bu ne waay am na jàppal turuwaay nag kon weeru tamxarit fan yépp a baax waaye am na fan bu ca gën nag te mooy fukkeelu fan ba 10e jour ba waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane lool ku ciy góorgóorlu rawatina ku ciy woor la mu waxoon ne wa siyaamu yawmi ashura ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qablah yonent bi salaam nee na di leen góorgóorlu ci di woor fukkeelu fan bi ci weeru tamxarit 10e jour ci weeru tamxarit
ndax bu ngeen ci wooree rek yàlla dina leen jéggal bàkkaar yi ngeen defoon ci at mi weesu année bi passé bàkkaar yi ngeen ci defoon yépp bu ngeen wooree fukkeelu fan bi 10e jour ci weeru tamxarit yàlla jéggal leen ko. jëlee nañ ci ibnu abbas radiyallahu anhuma mu ne abdullah ibnu abbas radiyallahu anhuma moo ne maa ra'aytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yataxarra siyaama yawmin faddalahu ala gayrihi illa hadha al-yawma yawma ashura. ibnu abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ci li ma gis ni mu fonke woon wooruk coobarewu ci bésu fukkeelu fan ci weeru tamxarit fonkewu ko woon wooruk coobarewu ci beneen bés waaye ngëneel li mu joxoon wooruk coobarewu ci bésu fukkeelu fan bi ci weeru tamxarit joxu ko woon itam beneen bés kon loolu dayo la. kon yàlla subhaanahu wa taala baaxe nañu benn bés boo xam ne suñu ko wooree mu jéggal ñu bàkkaaru atum lëmb moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santu ñu ñuy woor bésu fukkeelu fan bi ci weeru tamxarit wala ñuy woor tamxarit te bu ñu koy woor nañu safaanoo nañu wuute ak yahuud yi te mooy juif yi ndax dañuy wax ne loolu ibnu abbas radiyallahu anhuma moo ko nettali nee na yonent bi salaam dafa ñëw madina mu gis yahuud yi di woor bésu fukkeelu fan bi ci weeru tamxarit mu laaj leen ne waaw lan moo tax ngeen di woor bésu fukkeelu fan ci weeru tamxarit ñu ne ko bés bu sell la ndax ci la yàlla musale waa banu israila ca seen noon booba muy firawna booba tombe woon ak yonent yàlla muusa looloo taxoon yonent yàlla muusa wooroon bésu fukkeel bi ngir sant yàlla yonent bi ne leen kon lii ci yonent yàlla muusa ngeen ko jële ñu ne ko waaw mu ne kon kay naa def ne yéen woor comme yéen ndax ëpple wu leen ma ci yonent yàlla muusa yonente la ni man kon maa leen ëppale ci muusa sax maa leen gën a yey ci muusa daa di koy woor sant jullit ñi ñu koy woor loola xadis la boo xam ne Buxaari moo ko solo. mbokk yi kon bëgg gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg jullit yi di woor tam xarit di ko defee ci anam goo xam ne dana xaw a wuute nag ak anam gi ko yahud yi daan defee ndax day bañ ñu jàpp ne yahud yi la ñuy roy waaye dañuy solidariser dañuy wormaal yonent yàlla Muusa di ko santale yàlla rek looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ koy defee ci anam goo xam ne dana wuute ak anam gi koy yahud yi daa defee waaw muy lan nañuy woor bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi mooy xadis ibnu abbas radiyallahu anhuma bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane la in baqiitu ila qoobil la asuumanna taasia rawahu muslim at bi nga xam ne ci la fekk yahud yi ñuy woor bésu fukkeel bi mu laaj leen lu tax ñu ne ko ci la yàlla musale woon waa banu israila ci seen noon ba yonent yàlla Musaa daal di koy woor ngir sant yàlla moom dafa woor bésu fukkeel bi daal ne dama ko yéex a yëg waaye su ma dundee ba déwén dama ci boole bésu juróom-ñeenteel bi 9e jour bi ak 10e jour bi ngir lan ngir defe ko ci anam goo xam ne dana xaw a wuute ak anam gi ko juif yi doon defee waaw moo tax nag ku ko man daal na woor bésu juróom-ñeenteel bi muy bés boobu nga xam ne bu jant bi sowee ci la ñu bari di lekk cere yi ak bu ñu xëyee bés ba cay topp muy bésu fukkeel bi ku ko mënul nag na yem ci bésu fukkeel bi rek waaw ndeysaan moo tax ñu ne woor tam xarit day wooru Ashura ñetti degré la Ibnul Qayyim leeral na ko ca Zaadul Maad ñetti degré yi mu ne bi ci njëkk mooy degré bi gën mooy ku mën a woor bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi ak benn moo gën 9e jour 10e ak 11e moo gën a mat
ku ko mënul nag na ñëw ci deuxième degré bi mooy woor 9e jour bi ak 10e jour bi muy bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi te xadis yu bëree bëri ci loolu lañu gën a ñëw maanaam xadis yi ëpp ci xadis yi ñuy sant di ñu xemem loo woor ashura xadis yi ëpp liñ ñu wax mooy ku ko man daal na woor bésu juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi kooku mooy 2e degré bi 3e degré bi nag mooy ku mënul juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi kooku moom kenn du nattab la ne moom mënul juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi ak benn kooku kon nayam ci bésu fukkeel bi waaw ku ko mën daal na def bésu juróom-ñeenteel bi bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi ak benn bu ko mënul mu def bésu juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi bu ko mënul nag mu yam ci bésu fukkeel bi waaw am na ñu bëree bëri nag ñoo xam ne dañuy jàpp ne ber bésu fukkeel bi rek di ko woor dañ koo sib te demewul noonu kenn sibu ko kon mbokk yi dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak déeme ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam